Docteur Morsaw di pharmacien di Touba assistance médicale muy kurel go xamantene ni anaka ku ne deg nako ci walum santé ci yoonu mu refum ton ni muy kurel go xamne ni da eumbu ay médecin eumbu ay pharmacien ay dentiste sen liguey lepp jëm ci walum santé fexé bo wër bi yaram gi dal ñukoy lawal sa su ne ci njabotu murid gi dal waaw li waral bërepp bi nak ñu danaka dañ ko sék ak ay comité donc Touba assistance médicale bokku ci comité médical bi nga xamantene ni mom la señ Muntaha taxawal ci prévention ak ci prise en charge patient wu magal gi surtout ñu ci contexte bi ñek muy contexte covid bi señ bi taxawal comité bi Touba assistance médicale bokku ci comité bobu non ñu sékku ko tamit ak région médicale nga xamné ni mom moy eumbu district yi Touba assistance médicale tamit bokkat ci comité bobu nonu lolou lepp nak dafa yok ci li nga xamantene ni moy sase dosu Touba assistance médicale muy sen sas gi nga xamné du wacc lu may wergu yaramu doomu adamay waaw danaka dañ ko sékk kurel yoy yep bu wesso suñu engagement bu bok fi ngeen ñu fekk juma ji moko gëna taxa jog ta rek moy cadre d'urgence yi nga xamantene ni day am ci bir juma ji lu ci melni ay nit ñu loof lu ci melni ay ñu lompat ak yoy nonu nga xamne dañ leen di indi fi lu ci war ci pat ñu defal leen ko liñ ñaan lever urgence donc cadre d'urgence yoy nonu ñom lañ fi gérer lu ci gëna bari waaw mais nak bu wéso nak lo xamne ni genn na juma ji amna yenen poste yu bare bare yo xamne ni Touba assistance médicale ñu fay liggéey ak kurel yoy nonu mala limal sank matukaay ñu jël li yépp di jëm ci walu covid bi ay matukaay yu wess la ndax covid bi lu wess la fi donc japp nañ ne luñ ci digdel lepp ci prévention taxaw nañ ci muy lu ci jëm ci walu distribution ay masque lu ci jëm ci walu distribution ay gel motax ñu défar ay kit yo xamantene ni day am masque ci biir am gel hydroalcoolique waaw danaka yoy yépp mu doon lu ñuy distribuer lepp ngir top ndigal li nga xamantene ni señ Muntaha joxé nako té muy lo xamantene ni danaka sas bu ñu tek suñu tak tass bu ñu test ñu loxol lu dem ci walu prévention bi ak lu dem ci walu waxtaan ak askan bi ba ci ñi def ni yépp danaka ci covid bi motax ñukay motax mom moy waral ñu ci activer wu lu bari dal 24h/24 dañ koy fonctionner té liggéey bi tambali nañ ko ñaari fan ci ginnaw té dañ koy wëyeeli tamit ba ñaari fan après magal gi inshallah waaw malade yi gëna fréquent yi ñi am nak danaka ci digënté dem ak tay don na ko malade yi nga xamne dañuy ñëw ak metit yi tar ñi dañuy ñëw ak metit moy comme limu wax sank ñi dañuy ñëw ak loof danaka ñi ay metit biir lañuy ñëwé ñi dañuy ñëw ak ay comme ay lu ci melni ay genre hypoglycémie ñeneen tamit dañuy ñëw nek ay hypertendu yo xamne ni naaj bi da leen di japp de ku ne xamna rangu juma ji xat ci ne ci juma ji ni mu mel donc ay cas urgence dañuy doon yo xamne ni dañuy ñëw dalal leen defar def leen soins yi wat ci ñom bañu dal ñu mëna genn lepp gratuit la amul dara lo xamantene ni dañ wax patient bi mu dem jëndi ko moy est ce mu nek lo xamne ni garab bu fekk dañuy consulter ba paré amna yi tamit ay médicaments soins yiñ fi def yépp soins la yo xamantene ni patient bi du fay dara ba kérok diiru biñ fi nek bu magal gi jeex diir buñ fi nek nak amaguñu ka buñu dépassé waaw té ñu ngi ñaan tamit yalla buñ am ka buñu dépassé fi ba magal gi di jeex waye lool lepp danaka tek nañ ay stratégie yo xamne ni ka bu ci nek buñu naré dépassé amna ay ambulance ñuy wo ñu nek sur place ñoy ñew ba fi ñu dal di jël ci patient bi yobbu ko ci structure yi nga xamantene ni ño gëna habilité pour accueillir patient yu mel non salatu lati bi ko